أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak safoo ñeen safoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar ak yittewoo gi ngeen ko yittewoo ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm di leen ñaanal ci yàlla suñu borom taxawu leen te defal leen seenu bëgg ñu ngi nuyu bu baax maam Lamp Grand Dakar te ñu ngi koy siyaare bu wér di nuyu bu baax papa Alpha te di ko siyaare bu baax Kër Mbay Fall ñu ngi leen di siyaare bu wér te di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ci yàlla mbooleem li ngeen xamante ne yéen a ngi koy yóotu yàlla na suñu borom def ngeen jot ci lu ngeen ragal yàlla bu leen taseeg moom te lu ngeen bëgg yàlla neen ko suñu borom defal di ko ñaanal tamit mbooleem koo xamante ni abonné nga ci chaîne bi tey topp vidéo yi ñu ngi leen di ñaan yi ñëpp rek suñu borom def leen jàmm ak xéewal ak tawféex ak wërsëgu yaatu ak yokkute ñu ngi leen ko ñaanal bu baax mboolem koo xamante ni rek yaa ngi dégg suñu kàddu jamono yi nga koy dégg suñu borom def nga nekk ci ay xat-xat yàlla na ko yàlla jeexal ci moment bi ngay digloo suñu vidéo bi mu jox tàkk nga fàtte loolu incha allah yàlla defal ñu jàmm ju yaatu bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ba ñu leen nuyoo siyaare leen jaajëfal leen ñu jëm ci li nga xamante ne mooy tabaski te daanaka mu ñëw ba pare koo xamante si nii moom tabaski sa mbir la waajal ko jot na waajal tabaski jot na moo gën bam ne mooy gën ngay xaar bam ne kóot na jonn boo xasee ba mu ñëw daanu ci sa kaw rek pour nga maîtriser ko dina jafe waaye bu yàlla dogalee nga teel ko programme rek mën naa ñëw jàll ci lu yomb ci yow waaye nag yàlla baax na yàlla yombal yëpp démb dama leen indiloon vidéo boo xamante ne dana leen yombalal wërsëg mën na leen noonu dinaa leen indil vidéo boo xamante ni su ngeen bëggee xar bu ngeen ko defee di ngeen am xar ba tey ma diggoon leen ne dinaa leen indil vidéo boo xamante ni soo bëggee lu yees loo daloo lu yees bi maanaam dañ koy woowee xar ak xartum xam naa gars yi ñaari xaaf yi ñoo leen ci kii ñu bu koy woowee waaye lu yees moom mën naa doon yow sa soir rek yow loo bëgg rek yaay sol nit ki moom lu mu bëgg rek lay sol waaw waaye lu yees daal boo ko bëggee daloo moo xam jasneer nga bëgg moo xam beneen yére boo bëgg tey nag ci wàllum yére yi lañu leen indil ku bëgg suñu borom yombalal ko jasneer moo xam jasneer wala yére bu mën doon ànd ak yére bi mu bëgg moom moo ko bëgg rek na ñaan yàlla suñu borom yére boobu noonu dafa am nag yoonu ñaan yoon boo xamante ni moom lañ leen bëgg a jàngal boo xam ne soo ko defee di ngeen ci am loo xamante ni dina kaw seen njort ci ay résultats incha allah boobu nag nga koy defee yéen a ngi gis maa ngi bind benn baat libaasun maa ngi ko bind naa fa 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett maa ngi jël ay nataal yoo xamante ni ay yër la def ay piis yu jasneer affiché ko ci kon am na lu muy jariñ léegi
boo bindee libaasun baat boobu noonu benn baat boobu ma bind rek ngay bind libaasun yaa ngi koy bind ñaata yoon yaa ngi koy bind 313 nga koy bind 313 moom ngay bind baatub libaasun 313 soo ko bindee ba pare danga koy jàmm saafara nga xool yére bi nga bëgg su fekkee ne jasneer nga bëgg jasneer da ngay wut jasneer nga dagg ci tuuti mën ngaa xool sax mën ngaa dem sax ci buntu palaasu tailleur wala koo xamante sa xarit la day jaay ay tibse wala foo boo ko foree sax ci mbedd mi baax na en tout cas daal nay jasneer comme bi nga yére bi nga bëgg nga dagg ca tuuti bool def ko ci biir saafara si dañ ciy dagg def ko ci biir saafara si su ko defee comme ça boo daggee jasneer yow boo bëggee jasneer ngay jënd boo bëggee kii mbaseeris ngay jënd boo bëggee yeneen yëre yu woyof yëre boo bëgg daal moom yëre xeeti yëre yi bari na lool yow yaa xool nag yow yëre bi nga bëgg yëre boobu ngay dagg rek tuuti boo ko daggee fekk ne bindoon nga libaasun 313 boo ko bindee pare nga boole leen ñoom ñaar xooj leen def leen saafara soo xamante ni 7 jours nga koy sangoo juróom-ñaari fan nga koy sangoo lii koo xamante ni def na ko suñu moom dana ko yombalal yére bi muy daloo ci julli gi incha allah yaakaar naa li ma wax leer na léegi moom dañuy insisté ci vidéo yi di ko leeral ba mu leer ba nga xamante ne yaakaar naa ne moom woon di ñu laajaat yaakaar naa ne moom da leen ko bëgg a teggal benn yoon rek bu ko defee ba ñu def vidéo ñu di ko leeral mu leer nañ nga xamante ne moom yaakaar naa boo ko digloo am na ñoo xamante ne moom duñ seetaan vidéo bi dañ koy gis nii rek gis numéro yi affiché ñu woote daan la vidéo boobu li mu jariñ bu ko defee boo nekkoon ndax seetaan ko danaan la déedéet fi ma nekk connexion bi neexut yooyu loolu moom duñ ko leeral sax loolu moom duñ ko def ndax mënuñoo def vidéo nii sonn ci lool ba pare wëlbati ko waat di jëlaat di recevoir ay appel pour di leerlaat vidéo bi kon vidéo bi ban njariñ la am kon ko vidéo bi njariñam bu yàggee dootu bari waaye nii rek libaasun nga bind benn baatub libaasun yaa ngi koy bind 313 soo ko bindee 313 wut yére bi nga bëgg yére jasneer bi nga bëgg wala masiris bi nga bëgg wala bu man doon boo bëgg sax couleur bi nga bëgg sama nga wut yére bu mel noonu boo paree nga boole ko ak saafara si sangoo ko juróom-ñaari fan loolu boo ko defee yàlla dinañ la tawféexal dina la xeewal dina la wërsëgal yére boo xamante ni di nga ko sol ci julli loolu lañ leen indi loon tey te ginnaaw loolu képp koo xamante si nii bëgg naa def lu listixaar bu ñu woowee dinañ ko jàpp ndal incha allah ginnaaw loolu képp koo xamante si nii soxla ci ndomb ak laptaak gi boobu moo yàgg neen ko mooy bi am tul ak laptaake ak wuute ak li lay musal ci police ak yi ca aju ak kaaraange ndomb ko koo xam ne bëgg na ko tamit bu ñu woowee danañ ko jàpp ndel en même temps ndomb gi nga xam ne mooy dox ci wërsëg ak bayre tamit tey ànd ak kaaraange tamit ku ci bëgg tamit bu ñu woowee danañ ko jàpp ndel incha allah en même temps ak ndomb gi nga xamante ne mooy dox ci cat loo xamante ni cat dootu la mën a yàqal dara yow cat dootu la mën a lor bari na ñoo xam cat daf leen yàqal ba ñu yaakaar ne dañu leen a liggéey wala déet nga xamante ne ndomb gi boo ko tekkee lépp la waay wax ak lépp la nit wax ci kaw ndomb gi lay yem ndomb googu nga xamante ne boo ko takkee day dem ba ci yàgg day ñuul kukk ngir lan wax ju bari ji ñun na waroon a ñëw ci yow te egsi wut ci yow moo tax ñu leen di présenté ndomb googu bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax fexe koo am ndax am na solo lool ndax cat du bàyyi kenn ci ñun def naa ci vidéo leeral naa ko bu baax xam naa du jar ñu ciy jaaraat ak tamit jaaro bi nga xamante ne ku yittewoo ak xob bi te ñu jox ci yëkkati nit ki ak daraja ak wërsëg ak bayra bu mag a mag
koo xamante ni yitte woon na yooyu daal nañu jéem a contacter incha allah. jërë ngeen jëf tey lii la leen indiloon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.